Cité Aïdouba D 1, Keur Massar Sud. Nous sommes à la cité des enseignants, Cochapec, Aïnouma D 1. La nuit du 14 au 15 août 2021, nii rek la demee woon Lauto-pont bi parewul woon après nag bi mu njëkkee taw ñu déversé ñu ndox bu dul jeex dans notre quartier. ñu dund loolu ay weer yoo xam ne dañu dund ci biir ndox mi. tey jii le 20 juillet 2022 la situation est revenue. dañ ne woon pont bi dinañu régler lu bëri, bien au contraire pont bi dafa ñëw yokk suñu coono parce que fi mu nekk nii quartier bi yëpp jël na ndox. ndox baa ngi ci biir kër yi te bi fi ndox mi jógee yagul daanaka jógeegul fi woon sax lii ñëw yokku ci muy nag lu métti te pourtant alerté woon nañu depuis daaw def nañ fi benn point de presse boo xam ne dañu wone ne pont bi buñ ci jëlulee ay mesures yu war coono lay jur ci askan wi loolu nag a xew. ñuy lancer un appel à la plus haute autorité de l'État, son excellence le président Macky Sall, na ñëw wàllu la population de Aïnouma D 1, la cité des enseignants Cochapec ndax dëgg-dëgg lii moom ay nit lañu duñu ay jët duñu ay bot duñu dara nit lañu mënuñoo dëkk ci biir ndox. Déjà à partir du 20 juillet l'année dernière c'était le 14 et le 15 août la ñu commencé voilà.